لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي ولله أسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñ borom bi nga xam ne moo wax ne moom tur yu sell yi ak yu kawe yi nañ ko ci ñaan tey jii nag ku dugg fii da nga yëg xaalu asmaullahi taala da nga yëg xaalu sikkar ndax ki oote moo toll noonu ci yàlla moo toll noonu ci tur yàlla tey tur yàlla rek laay waxtaanee danga leen ko may musuma ko def waaye ki oote tey tur yàlla daf koo jaral lu ne daf cee dox lu ne daf cee xam lu ne moo tax mu ne fa lillahi asmaul husna fad'uhu biha biha am na ñu ne mooy xajul qayyum wa annati wujuhil xajul qayyum kon foofu buñ fi doxalee rek mën nañ doxal mboolem asmaawu tahlil ak takbir ak tajliyaat ak maqaamaat ne génnut fa lillahi asmaul husna fad'uhu biha te ñaan yàlla mooy lépp balaa ngaa xam dooley ñaan ni mu toll nga xool barke ñaan lu mu def mën nañ ci indi ay tegtal ak i misaal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi kon noon yi demee ba wër ko ba bëgg koo faagaagal dafa ñaan yàlla rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin loolu def na ko ci badar bi mu ko defee ba fëgg ali ibn abi talib bi mu jógee doole ji ko yàlla jox ak pouvoir bi ak not gi ñépp xam nañ ko yonent bi def na loolu ca xaybar def na ko ca Hunaynin def na ko ca Tabuk dem na ba mbooleem luñ am ci ndox jeex waaye bi mu joxee ba def li muy def ci la ndox am jël na ay xeer tudd yàlla xeer yi tudd yàlla ñépp dégg ko mu sànni xeer yi mu mel ni bombe atomique tey jii tur yiñ fi doxal benn bu ci nekk na raw na bombe atomique léegi rek dégg naa bi joxe chiffre jawharatul kamal ba pare ma gis na 644 ci jawharatul kamal loolu mooy damaxun mooy jalaal te lépp mu ngi dox ci jalaal kon boobu rek defar na suñ mbiru àdduna ak suñ mbiru àllaaxira moo tax oote nitu yàlla ñëw ci wala nga toog ak moom kem te lay ratt gàtt loolu doy na saadatu daare yi ca xutbu mii muy alaaji konte turu xanaa ne turu bokk naa ci njëkk ko ooyee ca wax dëgg yàlla lu mérito la xutbu ci arab mooy boo mbaaree bant bi nga xam ne bu dañee mbaar mi daanu loolu mooy xutbu waaye nag nit la koo xam ne mën nañu wax ne alif ci ndawam ba ci fii mu toll xamuñ ci moom mbóosóor xamuñ ci moom lu dul nangoo jaamu yàlla ak nangoo wérde lim man ci kurus man néew na ci moromam ñoo xam ne mën nañ ko donc am fulla ak fayda boo waree tëju dégg nga ci mboolem ayaamul biit yi boo ñëwee doo ko gis mu ngi takkoo kurusam loolu lu jafe la am muwaazaba maanaam am continuité ak li nga nekk sax ci loolu lu jafe la ci la ñëpp rawee bàyyi na kenn ku ne tàmbali nga loo xam ne boo ci continué woon ñëpp dégg la waaye tàmbali yomb na waaye sax ci moo jafe tàmbali yomb na waaye sax ci moo jafe kon ñu ngi koy ñaanal yàlla fan bu gudd mu ànd ak wér yàlla musal ko ci cat ni mbaam muccee ci tabaski yàlla ko muccee ci cat ku mucc rek da nga mos kon ñun mucc lañ koy ñaanal beneen bi ci des nañ digal bokk taalibe yu ñu nangoo sax ci jaamu yàlla bañ a yàkkamti
dafa am benn waliyu yàlla boo xam ne daf doon ut turu yàlla bi nga xam ne boo ko xamee lépp la def bëgg def tasarrufaat nga def ko muy wër nag du ko wër bi mu demee ba ci dëkk bi nga xam ne ca la waa ji nekk ñu ne ko waa ji la bi mu ñëwee waa ji ne ko xëyal dem ci biir dëkk bi visité loo gis rek boo ñëwee nga wax ma mu xëy dem ci dëkk bi dem ci marché bi gis benn nit yàlla boo xam ne mag moo xam ne am na 90 ans taxan ñëw teg taxan bi di jaay matt mi léegi gars yi fekk ko fa alkaati yi song ko matt ma def ko noo xam ne ba néewal ko doole pamte ko mu mer bi mu ñëwee waa ji na ko loo gis mu ne ko gis naa tey mag moo xam ne waxuma la ni mu magee waaye dem di taxan di jaay ñu fekk ko fa toroxal ko mu ne ko tur bi ngay ut soo ko amoon nooy def mu ne waxuma la ñu ko def waaye ñoom ñëpp danaa leen faagaagal mu ne ko mag moomu ñuy toroxal man moo ma jàngal li ngay ut ci man kon turu yàlla xam ko mooy dayob yaru xam ko mooy dayo wàccee sa bopp képp ko gis muy ngandul naan di wax rek koo xamul turu yàlla amul cër ci yàlla ku am cër ci yàlla rek da nga am humilité waaye wax na ne fal adabil adab yaa sal saalik wa innahu lbaabu li kulli saalik wal tabqu qaashian aqad tawaadui fa lasta bil wadii fi taxaadui fal ilmu wal ghina wal qismu qad atat wa xarakaatul qahdi fiihinna rasat wal jahlu wal jadb wal faqru qad qatat wa xarakaatu rafin fiihinna rasat fa sii ishaaratun ida aqalta raaiqatun fa tadri ma ulhimta kon léegi turu yàlla dañ koy caakaayoo di ko fooyee maa ngi waat ci alquran nañ moo la ñu ci wax réeree nañ ko wax rawatina nag di ko wax ci ay internet ak di ko publier du dëgg yoruñ tus ma ne baatin Cerno doon wax ne mooy nga ànd ak waliyu yàlla bam na la jazakallahu xayran sax nuun bépp aajo bu ko nit dikkaloon ci faatiha la koy faj bi mu demee ba génn àdduna nag doom ji donn ko ku ñëw rek mu bindal la faatiha ne faatiha ngoog waaye ana faatiha sax nuun faatiha moom faatiha la waaye sirru bi nekk ci faatiha kooku ku ne mën nga jàng faatiha waaye jàngin bokkuñ nag ku nekk mën nga jàng faatiha waaye faatiha yi bokkuñ kiñ ñaan loo yëkkatiwul loxo mu toog xool asamaan rek mu taw bokkut ak keneen ku dul moom kon nag mbóot moomu yonent yàlla Muhammad amoon wàcce na ko ci xeetam ba ci wali yi lépp lu nekk karaama wala nekk mucjisa ci yonent rek mën na nekk karaama ci wali yi waaye li ñuy may loolu nag mooy ñu yaru nañ dëddu àdduna bàyyi na na araakum mulukal ardi la shakka fazhadu gis naa leen ngeen di buuru suuf na ngeen dëddu àdduna nañ yaru nañ respecté suñuy mag respecté suñuy sëriñ liñ xam ñu xam ne lenn la toq la ci boo jëm pusa boo jël jëm ci géej la cay tooy lu mu wàññiwut géej gi rek wàññiwu ko ci tur yàlla parce que boo duggee ci daayiratul asmaa yi da ngay foog ne yàlla ci tur rek ci la def te jëlli da ngay gis ne ay milliards yi tur yàlla am na Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala wax na ne pépp suuf boo jël sax tollale ko ak moroom da nga gis ne am na luñ uute li ko waral mooy tur yàlla bi def tëjël lii ci pepp bi bokkate tur yàlla bi def tëjël lii ci pepp bi kon yàlla li mu am ci tur kenn xamu ko kon sooy oote ne yaa danga koo xam rek nag keroog yow yaa gën a réer ñëpp yaa man yadda'i fil ilmi falsafatan arifta shay'an wa daa anka ashyaa dëgg-dëgg tur yàlla mooy dëgg-dëgg ragal yàlla mooy imtisaalal awaamiri wajtinaabil baatil wajtinaabi nawaahi fi zaahir wal baatin ragal yàlla mooy nga def digle yi bàyyi tere yi loolu mooy ragal yàlla ci zaahir dëgg-dëgg ragal yàlla nag mooy an takuna ajmala mahjubin an kulli ma siwallahi tabaraka wa taala doo gis leneen lu dul yàlla doo dégg lu dul yàlla ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna allazina amanu wa kaanu yattaqun kon turu yàlla foofu rek la ñu war a mën a eggale ci taqwa turu yàlla nag su fekkee ne dafa yóbbu nit ki ci adamu taqwa loolu du turu yàlla bu yóbbu nit ki ci trian turu yàlla bu yóbbu nit ki ci forcé di jël alali jàmbur loo moomut loola du turu yàlla nit ñi nañ yeewu
xam ne sëriñ am na ba tey waaye nag këriñ yi ñëw tuddee seen bopp sëriñ këriñ moom dañ koy booye rek mu tàkk wala luñ boole mu tàkk bu ñuul malheureusement nag zaman bi xàmmewuñ sëriñ ak këriñ ñi ŋaw yi ci internet di wax nañ noppi turu yàlla du lu ñuy weer Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax ne assirru indi fii baytin lahu xalaqu daat mafatihahu wal baabu maxfuulu laa yaxtumu sirru illa si siqatin wa sirru inda li amin naasi mabsuul mu ne mbóot ci man mu ngi mel ni luñ def ci néeg tëj néeg bi caabi ja réer mbóot ku am sëkkër rek moo koy denc waaye li xew nii ñu ngi musul yàlla yàlla nañu yàlla musal yàlla nañu yàlla saxal ci njub yàlla nañu yàlla saxal ci ragal yàlla ak gëm ko ba keroog ñuy dajeeg moom wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin